ni ma ko waxee woon àdduna nekkul kër goo xam ne suñu borom dana fa fay ay soppeem yàlla ku mu bëgg a fay daf lay yóbbu ca moom mu fay la moo tax mu def àllaaxira moo tax muy taxawal bis penc kon buy taxawal bis penc ak def àllaaxira li yajziyal lazina amanu wa amilu saalihaati ulaa'ika lahum maxfiratun wa rizqun karim loolu rek la ngir ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax di def lu rafet mu faye leen foofa nee na ñooñee ñoo am njéggal te ñooñee ñooy am wërsëg boo xam ne bu tedd la suñ boroom defal leen ay xéewal loolu la ko sëñ Muntaxa seedeel keroog bi mu toogee taxawu ko ba noppi daal ne Serigne Cheikh Mbacke amoon na teraanga fii ci àdduna waaye dana xam ne teraanga jim amoon fii ci àdduna du dara ci teraanga ja muy am la ëllëg léegi Serigne Modou wax na ne ñu bàyyi xel ne bët yooyee mu ñu doon xool moom Serigne Cheikh bëti yërmande yooyee tey lañu ko dàq xool làqu na suñuy bët waaye demut loolu tamit sunu borom moo nu ko xamal moo ne wala taqulu li may yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un walakin la tashurun bu leen wax ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla bu leen wax ne sunu borom moo nu ko xamal moo ne wala taqulu li may yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un walakin la tashurun bu leen wax ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla bu leen wax ne ñooñu faatu nañ ñi ngay dund mu ne waaye nag li ëpp ci nit ñi duñ ko xamuñ loolu yëguñ ko mu dellu wax ne wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun bu leen njort ne ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla faatu nañ déedéet ñi ngay dund suñ borom ma nga leen di wërsëgal di leen defal ay xéewal kon foofu rek la nekk jëmm ji bu fekkee ne day dund bët bii la yor rek di xool su amee lu dox digganteem ak li muy xool daanaka dootu gis waaye saa su nit ki làqoo suñuy bët ba dem ci boroomam bët ba dafay mel ne weñ goo xam ne lu nekk ci kanamam da koy bët moom la suñ boroom di wax ne wa basarukal yawma hadiid sab gis bu boobaa day mel ne ak weñ kon tey lañu sëriñ bi dàq a gis kon nag lam ñu rëddaloon ñu jaaroon ca nañ ko gën a bàyyi xel bi muy nekk ci suñ kanam kenn ku xalaatoon na def dara lu la sëriñ bi di déggee lu dul noonu loolu amutoon tey jii la ñu gën a gis ñu gën ko bàyyi xel moom di nit ñëpp weg nañ ko warmaal nañ ko waaye